tey nag dañ leen di présenter PDG Jojo Glows King turam dëgg-dëgg di Mame Diarra Thiam dinaa leen wax tey jàmbaar jooju fan la jaar ba ñëw Sénégal ba ibbi marque bii di Jojo Glows King mu nekk nag jàmbaari fàq dëkk ginnaaw bi mu jógee Sénégal dem France pour yokk lii di xam-xamam maanaam Mame Diarra dafa teel a dem France pour yokk lii nga xam ne nag mooy xam-xam ci lépp lu jëm ci wàllu cosmétique dipp mu nekk xale nag dafa mës a am amour lii nga xam moo jëm ci wàllu beauté décoration ak lépp lu jëm ci kanam maanaam affaire yu jékki-jékkal dafa mës a neex Mame Diarra Thiam loolu moo tax nag mu teel a dem France daal di jàng lépp lu jëm ci lii nga xam ne nag mooy wàllum beauté maanaam lépp lu jëm ci wàllu yaram lu koy rafetal ak lu koy gën a bellil après nag ci la defee nag ay formation yu dëgër waaw Mame Diarra Thiam tëbul tëb rek di jaay ay diw wala def lépp li nga xam dafa jëm ci wàllum cosmétique déedéet dafa def ay formation yu baax a baax ginnaaw bi mu defee business en développement pare def na aussi formation en cosmologie def na formation aussi bu baax foofu noonu ci Nigéria ndax képp ku wax léew bu baax wala képp wax affaire yu baax sa xel dina dem si lépp li nga xam moom mooy waa Nigéria. moom Mame Diarra Thiam nag PDG Jojo Glows King nag bi mu toogee France daf ne damay ñibbi Sénégal pour gën a wan waa Sénégal que ni nag diw bu baax mën nañ ko defaree Sénégal maanaam made in Sénégal ci la bëggee nag ñëw Sénégal nag daal di dindi lépp li nga xam ne doon jógee produit extérieur maanaam ngay fay ay GP ci la waxee pourquoi pas ñun waa Sénégal waruñoo mën a am suñu marque bu baax looloo waral sax Jojo Glows King maanaam Jojo Glows King Jojo mooy turu yaayam ndax dafa bëggoon yaayam te yaayam da koo jàppale woon trop ci lii nga xam moo jëm ci wàllum cosmétique moo tax mu tuddee boutique bi yaayam looloo war a turu Jojo ci la ñibbi Sénégal nag toog daal di installé wu fii nga xam mooy Ouest Foire nag indi fa benn showroom bu mag di fa jaay lépp lu jëm si produit bu baax maanaam yow mi yor teint marron yow mi yor teint clair wala nga yor teint bu la mënti neex boo demee ci Mame Diarra Thiam dinañ la defaral teint yu baax a baax yamul foofu de lu jëm si wàllu cosmétique maanaam lépp li nga xam day taaral jigéen rek boo demee ci Mame Diarra Thiam Jojo Glows King di nga fa fekk ay diw yu meilleur ay diw yi nga xam ne nii ay diw yu mucc ayib la Mame Diarra Thiam dafa jël diw yi dañ ko certifié bu baax a baax maanaam ay diw yi nga xam dafa wóor am qualité am lépp li nga xam ne boo ko diwoo sa yaram du mës a yàqu benn yoon boo amee bouton wala acné wala nga cere wala sa yaram yàqu boo demee ci moom dina la proposer ay diw yu baax a baax loolu moo waral xale Sénégal yëpp jox ko bopp moom Mame Diarra Thiam nag mi ngi foofu noonu ca Ouest Foire borom Jojo Glows King diwam nag day jóge un peu partout ci monde bi yëpp lu ci mel ne Thaïlande Corée Chine ak Dubaï moom Mame Diarra day insister bu baax a baax ci li nga xam mooy qualité ndax moom qualité moo gën a lu mënti am li ci gën a neex nag doomu sénégalais yi ñoo koy liggéeyal maanaam entreprise bi doomu sénégalais Mame Diarra Thiam nag borom këram bi nga xam ne sax moom la mujjee sëyal employé la woon naka la def ba xamanteeg moom ba sëy ak moom déglu leen ko. dama toog en journée rek soxla coursier j'ai appelé ñi boole ma ak son petit frère ñu woo ko mu ne dafa tàyyel moom mu ñëw ma jox ko commande dafa ñëw rek këf commande yi ma ne ko yow lii mooy lan la prochaine fois del teey tuuti mu am rapidité ci livraison bi ma di ko jox benn course ñaari course ba un jour ma ne ko pourquoi pas ma embaucher la nga nekk sama livreur en même temps moom imprimeur la muy def ay impression àddina li dox ñuy liggéey sama lu may def moo ci gaaw gën a efficace ci man léegi moom il prenait soin de moi di xool ndax lekk naa ndax naan naa il était attentionné envers moi sincèrement man après ma ne attends kii il a beaucoup d'intérêt envers moi sentiment yi commencé judd waaw boobu nag bëggee la nga ñëw wax dëgg fa yàlla mu nekk nit koo xamante ne xam naa ko presque liggéey nañ 1 an may natt jikkoom di xool ban genre la mu nekk nit ku fonk famem ku téye soxnaam parce que góor booy sëy ak moom da ngay xool nu mu téewee aawam mu téye aawam ci noonu laa sëyee ak moom parce que dama ne sëy du alal man bi may dugg lu ne dégg naa ko nit ñi dañuy wax xam nga Sénégal mais man dama ne bëgguma jëkkër ju am xaalis man xam nga lan laa bëgg ku ma respecté ku ma jox sama cër ku ma yor koo xam ne du ma sonal du ma teg stress parce que alhamdulilah je suis une femme battante maa ngi liggéey maa ngi ñekk maa ngi jariñu xaaruma daraay góor soxlaawuma daraay góor man tout ce que je veux c'est un homme qui m'aime et qui me respecte ma gis ko ci moom mii moo tax bi mu ñëwee ne ma frère moo ñëw ne ma yow yëg nga ni diw dafa commencé am ay sentiments ci yow
ma ne ko ah bon ma ne ko ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko yow bu ma bëggee danga ma koy wax ma ko pourquoi pas parce que nee na daf doon bañ bi su ma ko waxee noonu nee dañ may dàq. ma ne ko non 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 non. ma ne ko on va essayer on va voir 2 mois et demi lañ ngoro sëy. tey nag Mame Diarra Thiam la indiloon jàmbaar fàq dëgg borom Jojo Golos King sama gars yi beneen ak beneen daanaan ñu présenté leen. àgg kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yan artiste ak yan star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.